ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. image bi maa ngi koy may Mère Nafissatou Diop mu baax mi muy Dagana
Mon confrère Thiaré Touba Ndam. waxoon naa leen ko yegsi na ak délégation am la àndal ak sunu waykat baa ngi Medoune Fall Alaaji Alsaan Mbay moo fas yéene woy yabal maa ne Mbaay mu yegsi première dame yegsi na bienvenue waaw yegsi leen jàng coupe nekk styliste wala modéliste benn adresse donc IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal seeti waa IMFA di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé fii dañuy jàngale stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ngi gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi rax si dolli seen diplôme c'est reconnu par l'État bu la formé ba pare école bi dalay accompagner wutal le stage ba noppi defal la ay séance de renforcement am nañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tàmbali na bi pour yéen ñi dëkkee Kër Massar Tëngéej Petit Mbao IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao Jano ak Metal Africa mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste.